leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ci di Amisco luy problème bi Roxu dellu nga Snap waaye yow Snap bi ñëw na mot de passe bi laa fàtte woon njëkkate ci sama ginnaaw frigo bi bindoon naa ko fi kii bi la mot de passe bi Roxu caga Allemagne la xam nga beneen bu njëkk ba Roxu Sida laa defoon ma fàtte ko njëkkate bii mot de passe bi Roxu tagal alias soxor musóor @gmail.com mot de passe bi Roxu caga Allemagne la dama juum moom Roxu Sida laa doon def ba sonn njëkkate du moom mais trouvé naa mot de passe bi nga mën samay mot de passe dama koy bind des fois bii ci frigo bi laa ko lonkoon te taa Roxu kaa am na de ban kaa moo am bébé chéri man dama sonn ci kaay madame a préparé ceebu jën très bon lekk ko mu rees ak jàmm nga fi mu toll nii laay mère bi dafa sonn ma sonn waa Barcelone ñu ngi may xaar luy loolu Barcelone xaar leen ma dinaa ko dëbb mel ni bëgg a jëg suur ak daqaaru suuta mbaay Roxu bii neex na te jotagul lan moo neex nii te jotagul yow tamit Sakho office maa ngi lay nuyu kee naan ma Roxu kaa am na chéri ban kaa am kaa yi dafa tegloo waa Londres aussi luy loolu foofu tam dama fay wàcc si ni normal calendrier bi dafa chargé Ami Njaay seddal na xol yi Ami Njaay di tubaari kàlla bu yeboo ngeen def ko ni ko yàlla def mu noppal leen Ami Njaay nag perturbé na toile bi fan yi Ami de su ma koy xool damay mel ni man la rek Ami daal sama dooma saa dooma maa ko jur nañ ko nangul nag at mu nekk ak ka cay xew Ami de tax na dofi di xataraayu Ami Bambay Ami fim laa waaye tubaari kàlla nee naa la cin bokkul safin sama doom ji de laay la nga jonga ma di sangu di bojj bojjal di loqati say entrejambe tubaari kàlla sama doom ji Ami Njaay tubaab dane la civilisation augmente la valeur de l'homme et de femme tubaari kàlla tubaab dane santé l'eau potable tubaari kàlla yow doo sangu di kii de sangu gaasiraan dangay sangu ba say njàmpe taxaw sangu ba sa yaram def tippi wax fa dëgg yàlla nga am gommage am éclat am lépp mashallah am éclat am leer nee naa la bëgg a mel ni Ami Njaay yombul sa jëkk yi doon ba pare yàlla may la taar tu ne forces rien du tout Ami meloo ni mongol barki sëñ Fallou Mbàkke sama doom ji yoroo forme mongol de mëngs ma ne ko mëngs waay mëngs barki sëñ Fallou ñu roowoo mongol yoroo forme mëngs dangaa jekk ba pare sa yaram set ngay bojjal keroog def nga benn kilot boo xam noo dama yuuxu Ami baalal mairie baalal xale yi l'heure est très grave yow tax nga dofi nelawatuñu dañuy fanaane yuuxu ba bët set te pourtant defoo dara ci réew mi ngay tàllaay fecc ambiance ñaawal te kokkale mashallah non mu ngi toj dëkk bi yàlla na ko yàlla la far cat man de nee naa lépp lu ma naqari woon rek Ami Njaay tubaarikàlla Ami Njaay fajal na ma ko moo tax ma wéeru nii moo tax ma wéeru de billaahi arki sëñ Tuubaa Mbàkke nee naa ko say wàq de tubaarikàlla say wàq ku ko xool xam ne wàq yu ñu palaanigal la wàq yu set wicc yoo xam ne dañ koo boros gome ko tubaarikàlla yoroo wàq yu mel ni woogu yoroo ay wàqu mer màgget saw tubaarikàlla yor nga taay fin sa biir deful ay vague yoroo biiru sàcc ak biiru riibaa jekk kay yaa ci toog nag sama doom ji sa jekkaay ëpp na mi ngi noonu mashallah Ami daal yal na la yàlla lafal cat ba pare nga mën a sangu dafa baax jigéen dangay sangu jël kuddu xoos say wàq suufu wen day teg mbëbës tubaarikàlla entre jambe day teg mbëbës yow Ami sa xaalis jarul esporolin de
ah yow di ubbiwoo say wax rek mu def ay gaal li tubaab naan la galeuse anglais naan ko la pays des reines galloises ouya les filles galeuses la pays des reines galloises waaye loo am mu jar esproline ndax lan ay gamba gaal ma ne ko ci esproline citeyal espo popopo espopopo man de gaal sax ci xeesalkat laa ko mësoon a gis waaye am teint noir ba pare galeuse c'est la première fois ma gis ko chut ami de fi mu toll ñu mu teree nelaw dafa bari lii nag passage la woon na rek xam nga ami moom suñu sëta te sët tubaari kàll day kaf ak maamam ba pare ami li ma ci gën a neex sa gémmiñ fendi tubaari kàll yoroo ay bëñ rek siiñ nga yoroo sa kudd man de gis naa bëñ yoo xam ne keroog ba ma jëlee kudd xoos jadida laa xoos ak potu beurre rama ma jommi masha Allah nee naa bënn làmmiñ bari bokkut de wax fa dëgg yàlla yoroo làmmiñ boo xam ne boo xoosee rek tonni mbëbës ah dama jombi ba pare amit sa dentition rafet say bëñ tasaaroowul bee demul Caaroy bee demul Pekes bee dem Kébémer xanaa xamoo ay bëñ xaalis a koy defar bëñu rafet yàlla koy joxe waaye refaire des dents c'est de l'art kala daxa katta ndayam boo yorul xaalis doo refaire les dents benn bëñ bu ne 1500 euros xaalis la c'est comme chirurgie esthétique vraiment yow nag bu la ko yàlla mayee naturellement tubaarikàlla nga jëm say tuñ macha allah sama cat ak sama catu moroom ku ne xam na ne fii bëñ n'a pas l'ami de quelqu'un assurance sax du ko jël en charge boo amul xaalis nag sa dentition tubaarikàlla nga jànqaar yaa ngi dégg say bëñ tasaaroo sa sourire rafetul booy reetaan mel ni lëkk amoo xaalis boo defaree ay bëñ man lu ma ci mën vraiment ah bëñ xaalis a koy defar na pas waxuma nag ay bëñu Tunisie ak ay bëñu Turquie en Europe wax dëgg yàlla tukulóor nuyu naa la en Europe xam nga yaa bëñ yaa dent yaa son grand frère yaa des dents de Turquie yaa des dents de Tunisie yaa des dents de Maroc mais dents wu France ak dents wu Allemagne du ay fo les connaisseurs connaissent ah ma ne ko est-ce que les connaisseurs connaissent kan mooy laal fii ay bëñ France xam nga ne du ay fo de même Italie en Europe déjà rek ici chaque dent c'est 200 € juste pour les soins ah waaw mu ngi noonu xaalis a koy defar boo yorul xaalis nag yooyu noonu doo ci mën a bokk yooyu da ngay dem ci kii rek ki nekk Sénégal moo nekk kii defalaate ba ñu vampire ba ñu kaw sui da nga xam ne boo ŋaangee koo jege mu daanu ah maa ngi nii dans Belgique kon de xam naa war nga fay bëñ bu nekk 2000 chic dentaire noonu de chic dentaire ngay def de mu defal la nga mel ni fas ba ñu mel ni clavier nga naan mu fees dellu sa gémmiñ mais fii dents yi à vie la à vie la dëgg la de avec la mutuelle ñun fii en Allemagne amul mutuelle du jël dara fii affaire bëñ ak lu jëm ci sa yaram yow yaa ko gérer sa bopp lépp loo xam ne rafetal la assurance du ko jël en charge xanaa nga def accident say bëñ boor bu boobaa assurance jël la mais nga toog nii rek neex ne sama sourire neexatuma loolu boo yorul xaalis doo laal ngay dëggal dangay dem nga négocier yaa xam raatan ngay fay def ndànk-ndànk chaque fin de mois ñu dagg la 200 wala 300 en même temps mais fii en Allemagne mutuelle jëlalul kenn ay bëñ ah wax dëgg la de boo xoolee ni ba sa sourire neexatu la yooyu xaalis a koy def yooyu da ngay teg 10 000 € ci table bi
wala boo yorul 10 000 nga avance 5 000 nga ne leen 5 000 bi ci def sama koy def raata ñu la koy dagg chaque fin du mois 200 wala 300 ça dépend rek loo mën a fay. mutuelle ne prend pas âge xaw ma de France mën naa am ñu jël ko mais Allemagne fii xaw ma xanaa nga def choc. les rescapés tapoté bu sang bi bu ma dajji waay yée sama waajaa noonu mat masa taak sayer ndaak sama waaji Baye Modou Kane nee na dafa juum Baye Modou nag ñëwal lan moo tax nga juum yow waroo juum parce que tabaski gi nag tubaarikàlla gis ngeen sama grand bopp bu bële bi moo ko ñaw noir bi nga xam ne moo lëmbe dëkk bi ba sama far bi ma bàyyanteeloon contacté waat ma naan ma temps yi damay toog di la gént wër naa ba sonn xam naa ne yow la ma yàlla booleel kon naa tàmbalee ci yow yem ci yow Baye Modou Kane yow mi yow yaa ko waral tëmbal bi Baye Modou Kane li nga ma def ci tabaski gii masa taag ma sayer ndaak boroom Masaalikul Jinaan tubaarikàlla sama waaji nga rëkkal ma be rëkkalaare say jarbaat tailleur bu mag bi tailleur au niveau bi sama waaji borom Pikine ñu yàgg kii lu mu wax mais il faut des choses d'intelligentes de ko couvrir non fii moom wax dëgg yàlla boo yorul xaalis masa taag ma sayer ndaaga ngi noonu de Baye Modou Kane l'homme le plus sombre ci suuf lay def dégg nga nee na dafa tapote ba yéeg nii ne ma wàcc ma foroxsër ñu tapote foroxsër temps yi seen benn tànk lu kaa génneel ma jus bi saab foofu ma naan kuy sàkku taalibe royal ci borom daaru jëlal na muy waxe ak na muy doxe looloy taalibe kuy sàkku barki Seydina Muhammad yàlla na ñëpp am jàmm daal ku ko amul yàlla na ko yàlla may wax fa dëgg yàlla ak yonent bi man daal ci jàmm ji ma nekkee nii jàmm ji yéem na ma de barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci jàmm ji ma nekk nii yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na jàmm yàgg waaye xaw ma woon ne jàmm nit a koy wutal boppam yee Kinzo ngi noonu sama doom ji musuma xam ne jàmm nit a koy xoolal sëtu Sangoone Biram jigéen waaye popet nag xew nga de ñooy wax amuñu benn nëbboo loolu laay ful ci digg réew mi baaxul Kinzo ngi noonu sama doom ji xale France bi bu ne na ngeen def Sénégal yi man dafa am lu ma leen doon laaj ma ne ko dégg lii xale civilisé ba pare yor jëkkëram di sëy normal sans bruit laa yow de ki may seen nii du kii ki ma bëgg a may Mame Bousso xale bu croustillant bi nekk ci TikTok bi moo nekk nouvelle révélation bi ñëw temps yi nu mu tudd tamuy laay fa Mame Bousso nii waa mu xaa daa mel ni moom laa seen de laay daa mel ni moom la mu xaa maa ngi lay toccami ko sa maam a ngi lay toccami ko tubaarikàlla di la wax rek yàlla na la yàlla lafal cat waaye Mame Bousso de mu xaa mi boo fawee xolam bi mu xaa kaful de te gis nga nag Mame Bousso sama doom ji wax ak yow jot na xolu jàmbur yi ngay jël di fow ak nit ñi ba nit ñi jox la bopp nga rocceeku nekk ci leneen lii moom duma ko seetaan de bu dee dangay fow ak moom bu rey doomu jàmbur parce que mu xaa il est trop amoureux ndeysaan day jàkkaarloog maam rek di ko xool naan waa naan ko ñeex waa te di def naa loolu te nag li ma neex ci mu xaa dafa dal maa ngi seetaan xale yi de xale yi nii guddi gi fan yi ñoom laa jël dama naan fa yomb ak sama faux compte toog mais keroog gis naa benn scène bu neex boo xam ne mu xaa jékki saay daan ne mais man lan la mais man c'est quoi lan moo ma dal ma ne ko sama xel mbëggeel la fi mu toll nii mbëggeel la ça c'est l'amour dangay am sax
Rox loo xalaat ci Kali man xam nga lan la Kali dafa am panelu boppam ma am sama panelu bopp Kali magum jëmm la muy wax moom la engagé Maam Njaay benn nen la dañ koo mayonnaise ku nekk dangaa am sa wàll ci moom man la ma sekk ak maam loolu laa sekk ak maam la Kali sekk ak maam loolu autre chose la du noonu dimbali leen ma rek taluma ay wax taluma ay coow magum jëmm la il est def lu ko saf man li ma sekk ak maam man loolu laa xool looloo ma intéressé moom relation ba mu am ak maam la mu sekk ak moom loolu géré wu ma ko loolu ñoom ñaar la muy wax laay fam la mu fay def di ko dikk te moom connexion du man nii maa ñëw naan ko lii la wala laa parce que fii ku nekk dangaa am sa panel boo xëyee dangay wax lu la saf du noonu dangeen maa gis ma wax dara ba mu ñëw taal ci live contredit ma bëggoo leen jàmm nag vraiment wax fa dëgg yàlla mu ngi noonu wax fa dëgg yàlla jàmm ji ma nekk nii dafa neex ba pare man damaa dërmal ay programme taluma coow taluma histoire waaw fi mu toll nii calendrier chargé sama biir si papa bi mu ngi ñëw nii te damaa nekk invité d'honneur u Thierno Diop tubaari kàll jëkkëru Vénice Ndour sama couple de l'heure Vénice ku ne xam ngeen ne Vénice man sama Vénice la tubaari kàll Vénice tubaari kàll séeri Thierno Diop tubaari kàlla macha allah c'est ma Vénice xale Hermès bi xale Louis Vuitton bi mën min mokkal maîtriser loolu duma ko yàqe ay wax ay nitu personnalité def la invité d'honneur ci Bercy bu mel ni tubaari kàlla papa bëgg ma doom bëgg ma duma defaraat sama réputation ma nekk fi di ŋàlli loolu ngeen ma bëgg a yàqal loolu kenn duma ko yàqal de gis naa poussé au bout yi mais taxul ma sampuwaat waa kay da ngeen di bàyyi ba programme yëpp passé ñu xool mais fi mu toll nii calendrier yi daa chargé da bàyyi baar foire marraine sargal Rox diaspora events marraine d'honneur ca Londres le 8 août Omar Ngom série Amisco invité d'honneur Sidi Diop Bercy bu Espagne ca Barcelone Bercy octobre invité d'honneur Thierno Diop tubaarikàlla xale bi nga xamante ne dafa am personnalité bëgg jabaram ngeen bëgg loolu ma di ko yàqeeg ay wax déedéet ci li ma nekk nii dangay taf Rox su saaga ba sonn duma la faale nga ñëw gaaruwaale ba sonn boo paree di nga sonn nga wéeru nga toog du noonu xam nga di gaaruwaale koo xam ne faale wala lijjantiwu la xam nga dafa metti waaw di chaque jour nekk ci nit ki rek di gaaruwaale tàppeta koy def du noonu waaye man màggetum gajangeer laa màggetum rëw fi ma toog laay toog di ko rukk ba mu nooy bal du tàq fetal du ju wax dëgg yàlla nekk fii di ŋaali moom TikTok bi mënuma fee def loo xamante ne defatuma ko fi woon léegi bis yi bu amee dama leen di wax il faut être intelligent boo dërmalee yii nii nga am say pip tubaarikàlla nekk ambassadrice lem fi transfert d'argent bi wóor bi meilleur yooyu yëpp di nga ci nekk naan da ngay wëññeeku di xuloo di tontu ñoo xam ne ay nonsense la waaw fi ma ko jàpp nii daal fi laa ko téye des fois nag ma sànni samay wax waaye ku for yow yaa moom oui c'est le temps de l'argent wax fa dëgg yàlla genent bi dangay gaaruwaale ba sonn tudd ba sonn wax ba sonn duma la faale mu jug nga toog noppi ba pare TikTok bi kaay ma wax leen dafa am benn système boo xam ne dafay am ñu nga fii nit ñi des fois dañuy bëgg ñuy wax ci ñoom pour ñuy def xaalis te man ñi may xaalis dafa bari torop fii ku la cuq nga tontu ko barki Seydina Muhammad indi nga ko ay client léegi nit ñi ku ci am sa njaay dangay provoquer pour nga mën a jaay mu ngi noonu waaye ku la provoquer nga ne tekk du gis benn client am na ñu bari ñoo xam ne ñoom ñooy jaayal seen moroom ay bagaasam man nag duma jaayal benn jeeg bagaasam marchandise am waa kay jeeg bu ci am sa marchandise tàppal sa lëf say abonné ñëw jënd ko
waaye duma jaayal benn jekk ku may jaayal danga may fay dangay teg lu rëy ci table ji awma fulla dafa ma de je vois tout mais je fais vu et ignorer parce que ajaratu Maam Njaay nag munu mën a ko defal patt ba pare mu gestu gis ma may xuloo fii di werante ka ak a def yëf du noonu marketing bu salte lañ jël léegi de waaye man damaa yeewu je suis très intelligent non loolu noonu dafa yomb nit kay boo yoree li nga yor dangay toog nga jaay ko rek waaye di provoquer nit ñi pour mën a jaay sa marchandise loolu kenn du la faale man de bu dee man benn client du ñëw du noonu mu ngi noonu kon bu ko defee sadaxalaawul azim maa fi jaaroon damay liggéey nii de heure pause laa nekk maa ngi fi may liggéey nii kan mooy victime la victimisation de ak de non man moom duma victimiser wu man caga du victimiser wu man alxatir rek man da ngeen maa mës a gis ci yooyu jirimoo jirim looy jooy jirim sàmba xanaa du teel a ñàkk yaay teel a ñàkk bàyyi ngay jooy man ay théâtre kumba am ndey ak kumba amul ndey man nekkuma ci yooyu de ay jirim sàmba looy jooy teel a ñàkk yaay teel a ñàkk papa Fraise nuyu naa la bon man je ne sais pas kaa bi tas bi ndànk kaa bi tas bi kan moo tas foofu maara day siimi man na kaay ma expliquer leen arrêté leen ay sëyu tas nit jigéen waroo ci jubile man bu ma gisee ngeen di kaa ku sëyam tas ay reetaan damay jàpp arrêté leen loolu parce que ànd yàlla moom mooy boole ñaari nit su waree jeex day jeex man xawma tas lan lañ ciy kaa vraiment bàyyi leen loolu sëy bakkan la day rot ñaar ñu mënta def nii après bu jeexee jeex na lu tax bu nit ñi tasee ñu naan kaawu tas bi yëg ngeen ko diw tas na diw lii diw laa tas dafa garaaw parce que tey ki sëy kooku suwetawul pour tas te dafa metti nga sëy ak nit am ak ay moom ay doom nga nga xëy xale yi gisatuñ seen papa te xale bu nekk soxla na papa ak yaay femme divorcée moom mooy wax ak yéen dama divorcé xam li ci divorce comprendre nga kon ku divorcé kenn du ree ci kenn warta ree ci malheuram wax fa dëgg yàlla yonent bi dangay commencé waat beneen vie boo xamante ne bokkut ak yow ci vie bi nga jóge parce que imaginer ki la takk dugal la ci këram ngeen tàqalikoo yow nga war a dem ci beneen kër nga war a commencé waat beneen nouvelle vie kooku soxlawul koo xam ne dafay agressif ak moom kooku ku ko dalal la soxla ak ku waxtaan ak moom mais bàyyi leen ay kaawu tas bi nana nii ak nana naaw ak yooyu man duma kaaku tas parce que man mi damaa tas te xam naa li ma ci vécu avant may samp nii xëyuma rek samp ndax yombul dafa metti te mère célibataire tamit n'a pas l'ami de quelqu'un dangay nekk yaay ak say doom réunion école yi yaay dem bu sa doom feebaree yaay yóbbu yaa ngi ci lu nekk fii moom kaay ma expliquer la am na sëy yoo xam ne tas sax da koy gën ndax nga sëy ak nit ki chaque jour ngeen di kattante ay dagg nday dóor fii bu sëy ndaree dem ba yooyu demal sa yoon naa te naan ma meer bu lax bi man dee leen ma jox kaawu caga ji ma di ko tereete fay naa la chéri
di bàyyi maa ngi coupé wuyu ma Lemfi bi bu leen ko fàtte téléchargé leen Lemfi bi transfert d'argent bi wóor bi meilleur bu bees tàq boo xamante ne gratuite la fi nga toog ngay toog envoyé xaalis te doo fay ñaar dërëm ki koy récupérer mën na koo récupérer Ria wala mu récupérer ko Orange wala mu récupérer ko fu ko neex comprendre nga te ba pare gratuite lay doon du noonu dem leen ngeen télécharger ko te boo koy télécharger dinaa la may $20 boo ko télécharger da ngay def sama code promo boo dugalee sama code promo ma may la $20 code promo bi ROX la ROX moom mooy sama code promo Lemfi c'est le meilleur ok mu ngi noonu code promo baa ngi noonu ci suuf sama code promo ROX la nga dugal ko ma may la $20 je suis ambassadrice là-bas bu ngeen ko ñamee du ngeen xool di ngeen bàyyi waa Penguin di ngeen leen bàyyi normal parce que Lemfi moo gën a efficace ba pare gratuite la doo fay dërëm. Mbarakata ko dangaa changé tur ma jaxasoo notre coach yi dañoo bari léegi ci TikTok bi de la ilaha illallah waaye nag am nañ nouvelle coach de barki Serigne Touba Mbacké ombreta cey ombre de barki Serigne Touba xale bu neex la rek lu mu wax du ci delluwaat bàyyi leen ko xel de waa Zara luy loolu Zara seul Zara sama doom la ombreta dafa def tubaarikaal man kay nouvelle révélation yi laay def wuyul kan moo may woo yow mi naan ma wuyul ku may woo chéri Rox est-ce que xam nga ni yaa jur Ami Njaay maa ko jur réew mi daanu na lan moo daanee réew mi kaa leen ma dama liggéey woon dama gont woon tey 20h laa wàcc dama wàcc 20h doon togg sombi gerte pour ñu reere ko moo tax ma guddee sax xam nga weer bi bu xawee sori nii du neex sombi gerte moom ngay faral di def nii bu weer bi di doog a dee ci lañuy lekk ginaar yàpp yooyu mais bu xawee commencé dugg ay la 15-11 sombi rek ay sombi laax ba weer bi deewaat lan moo fi xewaat nii lan la waa Mbambilor na mun naa la jëf seen Mbambilor sombi lañ am sotti ci soow ñu def ku ne benn kopp naan suukar def loo mën wax loo mën boo tëddee xam nga boo amul da nga yemale sa bëgg-bëgg xam nga biir du fen doylu rek dara xewul ok man de lu xew wax leen ma wax ci sama avis sombi kay saraxu la yee ci toog di leen nuyu de passage awu jam anku baare am xoo yi leen liggéey sombi bu xàjjalikoo rek ba xaru ma ne ko ci sombi mboq rek bu xataraayu ba xàjjalikoo benn ngañ moroom ma bee jaar ne ñoo ci toog de man la yow la faat faal Pikine mooy mu Pikine moom kenn desete na fa di Pikine ñëpp jaay nañ seen kër yi léegi waa Pikine boo leen di wër da ngay dem côté Kër Massar ay Malika parce que këru famille yëpp jaay nañ ko ñu séddoo ku nekk dem lomo lan mooy lomo li loolu waa kii du Télé Sénégal sama doom ji Télé Sénégal waaye man de léegi waaye gisoo leen tey tubaab bi dafa calme waaye ki fi doon cëppi fan yi fu ne mu dugg fi anam fan yi xanaa daa sonn li motif jàmm ay maa subaana ma xiir ñi dimbali leen ma rek bu leen waxee yooyu sama panel sarax leen ma rek
man moom ku ne xam na ne wax dëgg yàlla man yooyu nekkul sama kii ay lu moo ak ay vocalu jàmbur ak ay yooyu man je ne suis pas fort dans cette côté sarax leen ma rek dama wax donc dangaa jaxasoo lan la lu xew te yëguma ko man roog si Sonko man yóbbu ngeen sama fit bi sax lu xew yóbbu rëy suba man de heureusement man de sama bés daa tuuti ba pare froissé nu mel da ngeen décrire ma xam ndax sama bés la am ci àdduna wóor bu xotteeku man moom xotteeku man moom je suis toujours fermé sama doom yëpp ay césarienne lañ décrire waatal leen ma bukki ma du dëgg ay duulkat lañ de dëkk bi na am na be jaaw wala di kiyul moom ma ko du sama bos man dama weex tunk dimbalee ci leen ma rek de maa ngi ci sama jàmm de jàmm ji ma nekk fi mu tollu caga ji bersi la ñuy bañ bersi programme ak programme bu ñu marine rox fi mu toll xataroon raay nañ façon bu ne génn nañ ba sonn tontuuma kenn billaay dama sonn ci xuloo beeg histoire bi dafa xam waaye man ni ma toogee yéen kontaanoo leen ci man nii ma toog def pat am personnalité nekk ci sama bopp di raxas sama kër ba samay karo di xataraayu teg sama ñetti goutte eau de javel ci sama douche sama doomi heure xam nga sawu góor dafa fort heure buñ sawee man leen sotti leen eau de javel di aspirer sama kër ba muy tàq nekk ci sama bopp di sangu di luqati samay wet di boros samay bëñ di lem sama yére di rangale waaye ci li ma nekk nii wax dëgg yàlla ak yonent bi nag du jàmm ak salaam vraiment dëgg yàlla am sama jotu bopp am samay jotu doom lu kaa laa doon daggal weyam yi nii léegi daggal naa ko wey ba mu gàtt ay wewu tànkam ak yu loxoom wax fa dëgg yàlla leen ma ko yàqal bàyyi leen ma nii rek ragaluma de du question de ragal mais dangay dem ba am benn instant man xam nga ñi ma may loxo dafa bari te ku bëgg a tàq dangay langaamu ci man te bu njëkk comprendre ma woon léegi dama leen di wax seen stratégie ñi nga xamante ne ñoom ñooy xuloog man tey su ma toogee nii calme ñoom dañuy def lu tout di génn di acharné wu ci man di acharné wu léegi su ma génnee rek ñoom ñu duggaat seen ruq parce que toog bi ma toog nii bañ leen a tontu day def effet léegi ñoom duñu bëgg gem boobu léegi dañuy bëgg comprendre nga leen di kii xam nga tey am na ci koo xam ne tey nee na dafa dem Sénégal bi mu demee Sénégal talul ay vacances am yéen ñëpp gis ngeen ni may tooñe tout le temps ba bërki Dembo Njaay mu ngi wax rek bay wax samay sëgu yaay naan am na koo xam ne du ñaanal yaayam dafa wax bu garaaw neen dafa tourné ne moom yaayam mu ngi dund yaayam deewul mais am na koo xam ne yaayam dafa dee te du ñëw ñaanal yaayam pourtant man di rey sama yaay moom bàyyi fa yaayam comprendre nga xam nga yàlla moom mooy rey mais buñ demee ba naan ay ndeyam dee naak nanga am nga tamit dafa am yoo xamante ne jaru ko te dafa nekk nit ñoo xam ne reyaloo leen seen taaw jàmm ak salaam nga sekk ak ñoom ak ngor comprendre nga mais man mënuma concevoir nga dem Sénégal concentré woo ci say vacances jàpp benn nit boo rombee muus nangam sangam ak diw ak man tubaarikàlla macha allah man sëtu jéeri jon ndee la bii
man tenca yaasin jenn la man saas ma coro fay saas ba man lu ma fekke faj ko xawma lu ma wuute mbaaluñ ma waxut fexe naa ba am ci kër yi fexe naa ba prouver fexe naa ba am ci këyit yi fexe naa ba stable ba am lépp kon man képp ku may xas wala di ma tëkkaleeg ay nit xanaa boobu tubaarikàlla da yow balaa ngaa xas nit ki dangay def li mu def ba pare mais xam nga dañ lay tooñ tout le temps mais damay boole rek li ma naqari ak li ma métti yëpp toog muñ fii sax dara naqariw ma fi mais xam nga dee bàyyiw fi kenn waaw Kiné Njaay ngi noonu sama doom ji séeri Amen Mbay Kiné Njaay sama doom ji joyeux anniversaire tubaarikàlla séeri Amen Mbay suñu goro bi bërki démboo Njaay laa jóge Belgique ca Kura Caam sa goro ba barki Seydina Muhammad moo jënd woon or ba de ca Berta oru 7 millions bi moo ko jënd woon ci loxoom lañ ko teg tubaab xamul waxi nen ay preuve la xam maa fekke la police bëgg tubaarikàlla Amen Mbay tubaarikàlla ajaratu biti cuun donga yaaye moom la ñuy jooy te noppeeguñu cuun dengo mi ci ngaraaf tey bu ñëwoon kenn du defaraat sa toogaay xale américain bi tubaarikàlla mbokkum ndayum keewaay num tuddati mag ja ndaak mbay ndaak la xaw ma fàtte naa tur bi joyeux anniversaire Kiné Njaay moom rek ngay dégg tubaarikàlla boroom xew mu neex mi rakku Vénice nga baax yaru riis doomu ndayu bébé Binta ak Faatu Njaay luy problème bi amal jàmm joyeux anniversaire dundal loo fekke su ma juumul anniversaire bi démb la woon kan ma anniversaire Binta lu ma ci xam maa ngi jaawale kon boobu bébé Binta happy birthday to you benn la rek boo nee Kiné Njaay nee nga bébé Binta benn la rek de boo souhaité Kiné Njaay mel na ni bébé Binta nga tubaarikàlla nga man xaw ma sax kuy anniversaire dama siif rek xaw ma sax kuy anniversaire dama siif xam nga tooñ dégg nga lii Kiné Njaay nga baax bëgg sa yaay foo romb sànni leen kër ak fleur yow xam nga ne ñëwoo nga tubaarikàlla nga diñ seetaane faux compte séeri Amen Mbay léegi lii ni mënul woon ñàkk damay siifal sama doom ji xam nga waxay indi wax dangeen maa laaj ci sama tekkaar ak yéen xam ngeen ne man bu ma sàllan ñi ko fukki piis sax wodduma yéen xam ngeen ne man xuloo kenn dàquma ko ci toile bi mais maa toog yeddaat sama bopp mais dafa am yoo xam ne ci waye di la bokk ak ñàkk personnalité ndax nit ku la bax war a dem focus ci sa bopp war a dem vacances say vacances neexal say vacances visiter li nga war a visiter heure boo xëyee topp ba kekeke boo rombee muus kekeke waxataxa day jën kekeke xam loolu bokkul ci personnalité de ak ma koo mën maa mënoon a toog fii mais benn lante boobu bëgga la ngaam waale ci man moom laa dul may qui que ce soit vie est ignorée waaye yàlla day àtte xanaa xamoo néew kenn du ko boole ci ay yëf néew kii dee na ba pare est-ce que yaa ngi dégg xale bu ci réew ba attaqué néew yi fiñ toog la ñuy toog di fajal seen bopp man ku ma laal sànku barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaabi parce que xam nga lu tax xol bu rafet laay àndeek nit ñi te dama mën a dimbali doomu aadama man kenn gënuma xol moo tax ku may def rek deema def jàmm ak salaam kenn du wax ak moor déedéet yaa ngi dégg sa ndey jooju di dund li yóbbu ndeyu ki dee bàyyiwu fi sa ndey sa yaay defalul yàlla li tax mu bàyyi ko fi ñëppay dee xale day dee mag day dee comprendre nga ba pare xam nga lan moo ci gën a garaaw bu doon sax yow nit ki dalaa def loo xamante ne wala yow dalaa reyal taaw wala yow nit ki daf la def loo xamante ne tey jar na lii lépp mais nit ki dalaa deful loo xamante ne jar na ko
nit koo xamante ne defal la dara ñëwoon nga ci moom ba ñëwatoo ci moom bëgg nga jubóog moom mu ne la jubóowut ak yow bana la waa léegi bàyyi nit ki nag xanaa nit ku nekk am nga droit nga bàyyi nit ki bàyyi naa la bëggatumaa wax ak yow lii la kese la ridicule ne tue pas waaye yàllaay tey ji xale bu góor la te yàlla day àtte pat boo ko defee nii julli ba set ñaan ci yàlla barki Seydina Muhammad yàlla fajal la man kuy xëy ci man di nga xëy un jour di nga tal leneen man dootoo ma tal barki Seydina Muhammad ak maa ngi vu de ignorer bu baax a baax damay vu de ignorer billaahi mais yàlla tey ji xale bu góor la te day àtte te fii ay xas dëkk fi nekk di xas ok loolu passager la woon mu ngi noonu man jàmm ak salaam rek laay am parce que man nitu jàmm laa man nitu àjjana laa man kaf reetaan billaahi wallaahi ku am sa stress ma wàccala sa stress yi may wax egguma fenn yéen a ko jëlee xol yaa ngi dégg TikTok bi nag moom day tàq damay taal samay live di live samay live comme la ma leen waxoon rek kenn dootuma déggati ci ay détails barki sëñ Fallou billaahi dootuma tontuuti kii que ce soit parce que bi ma ko ñamee dafa neex te li ci gën a garaaw yow tey boo leen tontoo nii ñoom ñu dem taal tontu bu ñu amoon 1000 tey 4000 la ñuy am maanaam dañuy langaamu ci yow te man fii TikTok bi ñu ma formé bari nañ ba pare da ko fee jaratul sax fii man duma fi def lu ma fi defatul woon wala ma wax fi loo xamante ne waxatuma ko fi woon fii defe naa ne xale bu fi ñime man maa la may fit mais bëgg bës jarul yenn nit danga am personnalité gis nga nit bu la bàyyee danga koy bàyyi mais nit ku la bàyyi nit ku la calculé wul nga ñàkk personnalité fu ne nga langaamu fa te yow ki ngay waxal boo ko xoolee kaw ba ci suuf nga xam ko xam ne kii lu mu sànni ci dus bi sax moom moo la gën ndax man nit nag tubaarikàlla macha allah lu ma waay di waxal man ñàkk tedd rek laay dundee xaaruma dalaay góor teel a xëy guddee wàcc sama buntu kër gi jóguma fi liggéeyu wàcc gérer sama njaboot sëy naa yàlla weddi ma uuf samay doom toog tuxuma naanuma kenn newut mu ngi ca hôtel bee di tëddante kon man kenn mënu maa xas man ñi may xas ñëpp man maa leen gën xam nga nit ki balaa nga koo xas day fekk yow nga xool sa palmarès ba pare mais xas ku la gën ngay xas koo xam ne tey jii li mën a faj yow mënoo koo faj pour ci lan bëgg a jubóog nit ki ne la bana la man ku ma duulal ma bala ku jël samay audio yónnee ko ma bala ku ma amatul ci yow confiance duma ànd ak yow parce que je ne suis pas faux duma nekk ak ci ku ma amul confiance fadraawoon maanaam ku ma amul ci yow confiance dama lay bax am naa ci droit nit ki kay bu la bàyyee danga koy bàyyi mais nit ki bala ñu lay jay ngay jayee ko ñu lay ruux ngay jayeeku di taaweeku di necc mbedd yi mel ni benn sëb ci cin man mii toog man gaynde gi man sëtu jéeri man nga xam ne sama benn xalangu xajul sax ci xale waxatuma la ak mag man bu ma toogee ne dégg rek am na lu tax ma toog parce que man màggetum koobalaa màggetum wura jàjj laa te dama dese ay ngalaju xale may dëkk waaye magam may daan de waaye man ku may song dangaa laaj tawul barki Seydina Muhammad xam nga lan moo ci gën a garaaw man damaa mënal sama bopp gisuma ku ma dàq guerre ci TikTok bi damaa mën a guerre mais damaa dem ba benn instant dama ne jaratu ko yaa ngi toog di ñaar di naan yaa ma yéene woon kaso yaa ngi ma lay tëj yaa ngi may tëj yaa ngi ma kan moo la wax ne man damay tëjaate lan laa jotee ak yow ba di la tëj kaso dangaa mës a dégg ñu ne la Rox moom moo tëj kii kaso wala dara wala yéen ñi bëgg buzz da koo jar wala bëgg attention
dem ba Sénégal war a profité ci sa bopp war a toog ak sa njaboot man dinaa dem ba Sénégal topp TikTok bi xanaa aw ma xarit xanaa aw ma famille xanaa aw ma ay mbokk topp TikTok bi mel ni xar mu amul buum au contraire man mii man maa la traumatisé parce que boo amoon personnalité di nga concentré wu ci say vacances waaye defoo ko nga mel ni benn sëb ci ciin koy reetaan day fekk nga gën ko man sëtu jéeri joor Ndeela Faal bi man kan moo may xool di ma ree tubaari kàlla macha allah ba jom di jar ñetti dërëm laa am jom ba jom di jar ñetti dërëm booba dévaluation amagul ci laa am jom est-ce que yaa ngi dégg xale ci boppam lan la am fii te man aw ma ko man maa la calculé wul de yàlla nag àttan na ma ak yow tooñ baaxul mën a tooñ baaxul yaa ngi dégg ay doo ñëw Sénégal man Sénégal lan laa fay wut su ma neexee amaana sax mën naa faa bañ a demati nday deena bàyyi deena man fi laa dëkk man je vis ici en Allemagne bu ma demul Sénégal lan la yow ñu nekk Sénégal bëgg a daw ñëw fii après Sénégal lan moo fa am loo xamante ne amul fii léegi problème bi lan la bu ma préféré toog fii lan la man reyu ma nit Sénégal di saagaw mu président ay caga laa fa jotente ak ay agresseur ay nit ñu tekkiwul dara wax fa dëgg yàlla yonent bi te tey bu ma ne woon cëpp bal du tàq fetal du jóg luy loolu wala yow laajte woo reyu ma nit saagaw ma nguur amelu ma kenn ay caga laa joteel kan da ngeen a mës a gis xeexu caga ñu di ci tëj kii que ce soit Sénégal naka de keke yow de sa Sénégal neexul parce que yow sa Sénégal ci boppam àndoog xarit toogoo seen kër yaa ngi ci TikTok bi guddeeg bëccëg subaak ngoon nga wéet be man dinaa dem ba Sénégal di dugg ci ay nonsense ana say xarit ana say mbokk ana say doomu ndey ba pare agité jubile ba moo taxit nee naa dama laa bàyyeeg yàlla toog néew yi nga laal nag moo tax yàlla won la boppam kenn du laal néew yooyu tëdd dee nañ ba pare yaa ngi dégg néew yooyu tëdd dee nañ ba pare néew kenn du xeex ak moom te moytul ma jirim de jirim yàllaa koy fayul jirim ku amul yaay amul papa jirim looy jooy xanaa du ñàkk ndey ñàkk baay tax passage la woon waa jaxasoo dama xam ne dem ba Sénégal demoo ci endroit yu baax yi di bëgg a rey nit ñi ga police sax kan moo tal police xanaa ko yóbbuwaate police man weñ sax duma ko dugal police man weñ sax duma ko rey man awma xol bu bon man duma def nit lu bon man duma tëj nit kaso parce que man xol boobu awma ko man dama am jotu attardé wu ci ay nit ñu perte naan maa ngi yàq sama xaalis di yéeg a kawàcc man maa ne ci loolu li jëntuwuma sax loolu ma chérie yow kon xamoo ma de man maa nga feneen man bu ma xëyee damay xool endroit bu neex dem fa vacances ak sama doom yi man yéenuma kenn safaan di jël nit ñi di jaabante ay police ak tribunal man dama am jot boobu di woo ay avocat aw ma sax jot boobu xaj na ci man ma chérie xaj na ci man bi kan laay dugal nit ki kaso ban intérêt la ma am di fay fii ay avocat di may fay avocat xajul ci sama bopp vraiment dañuy ñëw di la duulal di la coller motif waa léegi man su ma waxee loolu ci tabaski bi yéen da ngeen a xam man kan laay waxal ku moom xar mi ngeen bàyyi buum gi damaa tudd tur
sama estati maa ko moom yéen nag est-ce que xam nga man nag dinaa leen dofloo man damay xëy di wax lu ma saf man damay xëy nii rek di toog am envie wax nii rek toog wax kon yow bu fekkee da nga sukkandiku ci man li may dugal man ci sama estati ak man ak ci li may wax yow kon daanu ngeen wax dëgg yàlla yonent bi damaa wax dëgg rek kaay ma wax la leen man awma jot boobu man attardé wu ma ci ay police ak ay tribunal parce que xam nga lan moo tax man duma tëj kenn kaso dem di la wan ginnaaw awma xol boobu barki Seydina Muhammad yàlla mayuma xol boobu billaahi wallaahi man su ma gisee sax nit di ki peut-être mën naa wax ni neexal waxtaan man damaa am jot boobu ban jot laa am di yóbbu nit ñi police ak di tër bi di wàcc ka ñëw wax fa dëgg yàlla yonent bi des fois dañuy bëgg buzz wala ñuy bëgg di la coller ay wax di la créer yoo xam ne yow sax dangay toog naan est-ce que ñii man la ñuy waxal fii la fi tubaarikàlla borom xefi dem kaso yéen ñëpp ngeen ne Rox moo ko tëj far yàlla àtte man kan laa mën a tëj te du nee ngeen man police damay wër man mi nga xamante ne nee ngeen dañ maa affiché aéroport waa léegi ku police di wër ak ku affiché aéroport est-ce que kooku mën naa jàppalu kenn man xaw ma des fois da ngeen di naax xaw ma des fois da ngeen di wax di fàtte yéen man mënuma dugg Sénégal police damay wër waa léegi police dina la wër ngay dem foofu naan yaa ngi porter plainte ngeen commencé Rox moo ko tëj nangam sang ne naa vraiment xam nga nit ki tam bañ ko warul tax tamit il faut des fois ngeen di xalaat tuuti parce que man maa nekk une seule personne boo xam ne plus de 100 personnes ñoo collaboré di ma xeex man mel ni mii parce que xam nga lu tax dama leen a jaaxal moo tax man kenn du ñëw man balaa maa song ñoom ñëpp dañuy dajaloo ba doon 10 wala ñu dem dajaloo ba doon 15 te ñoom ñëpp laay récupéré waat te taxul ñoom ñu mën ma taxul man ñu daan ma man kenn du ma song ñoom dañuy dajaloo ba nekk groupe foo leen fekk dañuy mel ni ay groupe mel ni booru da teg lay dégg ka déw bi déw bi naa nga ay mais yii am na koo xam ne tey man dama nekk ci ay àndandoo man nekkuma ci àndandoo nekk ma ci xaritoo man nit laa koo xam ne damay xëy di liggéey gérer sama njaboot sama doom yi ñooy sama xarit fu ma jëm ànd ak samay doom nekk ci sama yëf nekk ci sama bopp ku ma bàyyi duma ko yëg ku ma jàpp duma ko yëg est-ce que comprendre nga man dafa am yoo xam ne moo ko gisee ay reetaan la may def parce que dama naan das is ganz kindergarten parce que loolu affaire xale la ay dajaloo kan moo tal ay àndandoo ak ay dajaloo fii nii kenn da koo tal ay àndandoo kii fii àndandoo yëpp tey àndandoo duulalante fenalante après bu ngeen di xëyee ku nekk dem ay dina metti ki loolu man sax wax dëgg yàlla yonent bi ay reetaan man la may def ndax man de man àndandoo ma man foo ma gis samay doom nga may gisal ñoom laay àndal tout le temps kon ban affaire ay waali bañee foog ne buñ defee lii nii dina ko metti na leen yëg na naa mais tooñ baaxul te da ngeen ciy teg seen bët ñu may tooñ tout le temps fi mu toll nii lu xew ci TikTok bi rek dañ naan pour ñoom ndeysaan man dama am jot boo xamante ne déjà damay focus ci ay affaire TikTok man TikTok bii focusuma ci leen su ma amee sama lu may def damay dem def ko su ma amee sama lu may doxi damay dox ko bu ma toogee nag defuma dara ma ñëw dugg kaf reetaan su ma paree génn ci mais déjà que dama yóbbu seen fit ba dañ may bàyyi xel ba lu xew dañ naan meeru Allemagne bi la loxoom génnu ci te pourtant day am yoo xam ne sax du ma yëg du ma tin man duma fekke billaahi mais dañ naan moom la moo nekk ci suuf moo nekk ci nanga moo ne bu ngeen xamoon man ci suuf ci lan laa nekkee ci suuf man déjà que man mère célibataire laa ba pare dama bëri ay lettres yu may remplir te ngeen a foog ne man dinaa jóge ci TikTok bi pare nekkaat ci suuf di wax ay waxu TikTok su ma wàccee ci suuf sama kër laay lijjanti remplir samay lettres raxas sama kër génne sama yére doom am naa ci yeneen yoo xamante ne man maa ngi ci
xanaa nag su ma wàccee ci suuf xanaa sax nag am naa far sax nag xanaa ma woo sama far sax waxtaan ak moom sax nag ne ko hello baby are you okay mais viwu nit ñi ngeen bëgg a jël foog ne viwu nit ñëpp TikTok la TikTok nekkul viwu nit ñi il faut ngeen arrêter te ngeen xam ne nit ñi dundewuñu TikTok nekkul seen vie après TikTok nit ñi am nañ leneen loo xamante ne moom la ñuy def non ci suuf mu ngi ci suuf da ngeen a foog ne fii ku wàcc ci suuf ay waxu TikTok ngay wax yéen neex ngeen de yal na leen yàlla indi Europe ba ngeen xam fii nii le stress de ça ci suuf de barki Seydina Muhammad xam nga lan moo lay rey ci suuf lem ay kawasu xale rangele ay caleçon xale ay tisetu xale lettre yoo war a remplir yoo xam ne danga ko war a delloowaat poste kayit yoo xam ne peut-être danga koy seet kayit yoo xamante ne danga ko war a non yéen da ngeen a comprendre sax mais yàlla baax na billaahi wallaahi TikTok bii pour koo fi gis rek xamal ne mooy loolu peut-être dafa am temps bu ndaw toog nii mooy loolu mais après nii dangay sonn man surtout man mi nga xam ne man benn nit laa man aw ma kenn ku ma jàppale lépp man maa koy def palaat sax bu ma ko tegee fii palaat bi su ma ko raxasul bu subawaat palaat bi fi mu tegu fa lay tegu du bouger mètre xam naa li ngeen réere mbir dafa bari te man noonu laa maandoo déjà man lijjantiwuma kenn jëluma sama téléphone woo kenn man kuy jël sa téléphone yaa ma woo ku ma wax sa problème yaa ubbi yaa wër sama numéro ba jot nga composé 0049 woo ma man dewuma envers qui que ce soit dama bëgg mu leer chaque jour ma wax leen ko man nekkuma Sénégal lii xew Sénégal nan laa koy yëge est-ce que man dinaa am jot boole samay problème mu bopp yor sama téléphone naan damay wër ay li xew Sénégal nee na nii aw ma jot boobu il faut mu leer man woo ma kenn di ñëw ma kenn amaana ñenn ñi sax xaw ma leen ñoo naan ma allo Rox ma ne naan ñu ne ma diw moom moo ma jox sa numéro Rox boobu ba tey maa ngi lay woo mënuma laa jot comprendre nga man wëriwuma kaaw kenn woo ma nit ñi man sama téléphone sax du yàgg man danga may woo di ma wax lu am importance balaa ngaa eggale ma ne la xoolal may ma tuuti ma defaral sama doomi ñu reer wala ma ne la may ma tuuti ma am lu ma kii maa ngi ñëwaat soo moytuwul cëg may gëj a dégge parce que li nga may wax intéressé wu ma ba pare dafa am yeneen yoo xam ne man mu ci sama bopp bi ba duma la mën a ñàkkee sa mais loolu léegi laa lay wax dem sama yoon est-ce que kooku am na jotu lijjanti Sénégal gi man su ma jotee am lijjanti Sénégal kon kay teemaa bàyyi liggéey bàyyiwuma kaade c'est que xam nga lan mooy problème bi yéen ñi jot a koy def te damaa dem ba damaa amatul jot bi problème bi loolu la mais tey sama téléphone bii am na yoo xam ne yi fi nekk yëpp tey bu génnoon fii tey loolu mën naa yëngalaat réew mi mais duma ko def parce que man ku ma xamuma ci génne ay audio xamuma ci génne ay ayib nekkuma ci yooyu mu fi ñëwee ba tey sama slogan ñëpp xam nañ ko sant amoo jëkkër extérieur nanga noo jëkkër moom wax dëgg yàlla man maa ko bëggul su ma bëggoon suba ma am jëkkër mais dama am ay kii dama am yu ma dërmal te bëgguma benn xale bu góor bu ma leb 1000 euros naan ma may ma génne conteneur wala kuy ñëw fii di ma perturber di ma yokk charge merci sama vie célibataire bi ma nekk nii dama cee kontaan wax fa dëgg yàlla maafe nga pertal non c'est que xam nga lu tax da ngeen a war a bàyyi nit ñi ay wutal jëkkër nanga waa léegi est-ce que jëkkër moom c'est forcé man tey jii su ma amee jëkkër yokkul dara ci man di ñii ñëw dañ lay taraw liis wala ay gigolo ñoom ñoo fees ci dëkk bi dañuy ñëw sarab ndayam duñ la ko jox dangay ñëw ñu nàmp sa weenu góos wommi la lekk li nga yor dem sa yoon ba pare xatal sa kër siis say doom jaxase la lëmbaaje sam xel dugal la ci ay affaire u yebbi dugal la ci affaire sama yaay dafa feebar ordonnance sama sœur bi nee na nga may ko périk
de sœur ba di woote fee naan la ndax mbasin yomb na foofu non merci rek yow man loolu bu ma ko yoonoo xanaa kon man damay dof man damaa tal yooyu aw ma sax jotam ish déjà man nit bu ma tiimee nii rek man bugguma sax ku ma man boo ma tiimee nii sax di wax dama naan la billaahi merci man dama non loolu xajul ci sama bopp bi yow loolu xajul ci sama bopp bi de ñooy wax de amuñu benn nëbboo bañu ma de mais ñii nii ma bëgg a takk ñëpp man maa leen tane situation su ma duggee ci ñoom man maay sonn comprendre nga looloo tax sëyuma ak ñoom nekkul question de intérêt de mais soo ma mënta dimbali sax wala nga ma dimbalee sax 20% wala nga dimbalee ma 30% waaye ñëw beesal ma xuur yu xuuxaan yoo xam ne boo ci peese mat na 3 kilos peeseel ma ko fii ne ma ko yëlëb tegal ma ko du dara non yooyu moom taxul may sëy vraiment maa ngi jéggalu je suis désolée soo ma mënta sax 50% sax nga dimbalee ma 20% au moins ma xam ne man mii kat 20% mu ngi dugg ci sama kër gi waaye furaas daa di xëndeem nga jox sa bopp yëpp suba ngay ñëw di sagu na non man nekkuma ci duulaale yooyu de ay sama nijaay jëndal na ma parure bi ak sama nijaay ma jox lii man loo ma jox damay wax boo ma joxul ma ni kii joxuma sarab ndaay maa ngi nii du dépense du yëre du daal man moom aw ma sutura du ma sagal kenn déedéet wax dëgg yàlla fàtte naa genre jukko yooyu ndax bi ma jógee Sénégal daa yàgg ay sagal waa ji moo ma jëndal loo ma jëndal dama ko wax loo ma joxul tam duma ko wax kii nee na moo góoru saraxul de yàlla baax na fu ñu noosee la ñu dëgg la de fu ñu noosee la ñuy wër de xam nga lu ñuy wër dëkk boo xam ne crise bi jàppagu ko ak dëkk boo xam ne soxla nañ ay chauffeuru camion dama lay wax ñett yi la ñuy wër dëkk bu crise jàppul ak foo xam ne camion camion yu mag yi permis poids lourd koo ci gis def na permis poids lourd am daaj bu ñëwee dañ la lay njëkk a wax ndax dawal camion dox na fi ak dëkk bu amul crise genre yooyu moom la ñuy wër jigéen bu dëkk ci dëkk bu amul crise ak foo xam ne permis poids lourd dox na fa yooyu noonu la ñuy wër te dañuy taamu de dañuy taamu dëkk yi nga xam ne crise bi jàpp na leen taamuñu dëkk yooyu dëkk bi yi nga xam ne crise jàppagu leen fa lañ taamu fan yi nag seen cible fii la England Suède Norvège Luxembourg ak Allemagne foog naa taay moom seen cible surtout ma Suède tam jël nañ ko jël nañ Suède jël nañ tamit Hollande moom wóoruma waaye Suède ak ay Norvège ak ay fële Finlande côté yooyu jël nañ ko Suisse léegi toj na ndax léegi Suisse dañ leen di taq nii dañ leen di taq bañ met ci mbuusu 100 francs ba ñu dëgër ñu sànni leen ci frontière France bi Suisse toj na yàgg na Suisse léegi dañ leen di génne dañ leen di taq nii bañ kii ñu sànni leen ci diggante frontière bi Suisse léegi toj na di xanaa xamoo Suisse de billaay n'a pas l'ami de quelqu'un ña fa demoon ñëpp ñibbisiwaat nañ ndax Suisse leen lañ lay fay 5000 francs Suisse dañ lay fay wala 7000 francs Suisse weer bi dee nga fay 2000 francs Suisse location assurance bi ñëw lépp nga jënd dañ lay fay mais lépp ci ñoom lay duggaat danga naan fii lii toogoon Espagne ko gën wala France Suisse yi ay imbécile lañ de li ñuy def dañ koo calculer de dañoo seeral lépp seeral location seeral lekk seeral naan seeral lépp man dama jommi ku nekk fa nga nekk di fa lijjanti sa bopp bu yeboo nga toog fa ndax fépp a yam foo dem da ngay recommencer waat à zéro foo xas ba dégg langue bi di fa lijjanti sa bopp xanaa xamoo boo nekkee Espagne am fa sa benn liggéey bu tane di lijjanti sa bopp billaay toog fa dëkk yi ngeen di dégg nii di dem nii tur rek a fa am Allemagne gi boo déggee riirum Allemagne ñëw après yow loo soo fi ñëwee loo fi liggéey déggoo làq bi mënoo fee am liggéey buy fay xam nga ban liggéey ngay am liggéey boo xam ne amul jokkalante liggéeyu menace wala fomp verre wala yooyu rek ngay am
moo nekk liggéey doole yi nga xam ne par heure ay 14 euros 15 euros la ñuy fay comprendre nga amul jokkalante amul wax bu weer bi mu ngi noonu yooyu rek ngay am bu fekkee ay 2200 ngay am nga am kër fay kër bu fekkee indiwoo fi jabar indiwoo fi doom dangay nekk estoy classe 1 dangay nekk kii bi taxe bi number 1 bi ngay nekk bi ci kaw presque sa xaaju salaire bépp dañ koy dagg facture yi ñëw presque li ngay liggéey ci dëkk bi lay duggaat li ngay liggéey lépp ci dëkk bi lay duggaat mais nit ñi dañuy dégg rek teel rek ne damm na yow tey nga nekk Espagne am sa salaire 1500 di fay appartement 300 euros wala ngay fay 250 euros exemple ba pare dund gi yomb foofu ci ngay gën a économiser que nga ñëw dëkk yi nga xam ne dañuy fay lu bari mais xalaatal vie bi dafa cher foofu léegi nag dañuy ñëw nekk fenn dégg làkk bi ba intégré dégg riirum Suisse wala dégg xool benn rox bu ñëw toog daal di taxaw ci galaas ki photo wu wala mel ni ko taxaw ci boutique yi di jënd lu nii photo wu ngeen ne dëkk ba neex na fenn neexul de fépp payam billaahi fépp payam Europe fépp payam fépp moo tax foo xas ba dem ba intégré toog fa rek loolu laa leen di conseiller nit ki foo nekk sa jom na la fa bàyyi Amérique ak France ak Espagne ak fépp fi nekk boo xoolee ci Europe bi fii moodu Italie ak moodu Espagne ñoo gën a investir Sénégal xawma ndax xam ngeen lool wala xamoo leen lool moodu Italie ak moodu Espagne li ñuy dugal Sénégal amul benn dëkk ci Europe boo xamante ne nit dina ko dugal Sénégal barki Serigne Touba te ñaari dëkk yoo lañ ne ñoom ñoo am crise mais xoolal boo xoolee Sénégal kër yu bari bu ko moodu Italie moom moodu Espagne moo ko moom néew na nga gis ñu ne la moodu Allemagne peut-être léegi jeunes yi doog a ñëw mais pas yu yàgg yi fi nekkoon parce que dafa nekk dëkk boo xam ne il faut nga am fi jëkkër wala nga am fi jabar pour nga am kayit genre dëkk yooyu nga xam ne il faut nga am jëkkër pour nga am kayit néew na ñu fay dem di réaliser parce que boo fa xasee ba am jabar wala nga am fa jëkkër jigéen ñi sax ñoom ñoo xaw a tane ndax dinañ mën a sàcc seen bopp sax génn mais imaginer tey ku góor ki takk tubaab kooku doo tara investir parce que tey tubaab bi dina la proposer ay crédit oto te ay crédit leen di bëgg a rey ay xale yi fii dem vacances fii xale tubaab bi dañuy dajale plus de 7000 euros di ko def ci ay vacances yi chaque août ñu ne la nañ dem vacances Tunisie wala ñu dem Égypte dañuy am xaalisu vacances bi nee lañ koy tegee tegal la yow fan ngay réaliser kañ ngay sàcc sa bopp carte lay doon yéen a koy bokk moom boo jëlee ku jigéen ki da koy xam yow tamit boo jëlee keneen ki tam da koy xam comprendre nga mu ngi noonu nag mais tey yow imaginer benn moodu Italie boo xam ne dafa ñëw ñu nekk plus de 10 personnes comme avant léegi changé na jël benn kër loué ko ñoom ñëpp bu heure tëdd jotee ku nekk tëdd heure lekk bi bu jotee ñu ne na ku nekk joxe 3 euros wala 4 euros wala peut-être ñu ne 100 euros weer bi na ko nit joxe ñun dugg ci ngeen jël benn 100 euros yow benn 100 euros weer bi dee ñu ne la fayal benn 150 euros location imaginer ngay am salaire 1500 exemple wala 1700 yoo xam ne 250 euros nga ciy fere ci sa lekk ak fi ngay tëdd xam nga kooku moom moo gën a dàq économiser ki nga xamante ne peut-être tey mu ngi ci belle vie mu ngi peut-être dëkk bu am liggéey mu ngi ci yor na oto bu rafet yo bu leen ñee kenn les crédits de ça tubaab jëndul xobbet tubaab lu mu yor crédit la oto crédit kër crédit vacances sax des fois crédit lay doon waaye yow mi nga xamante ne déjà ameloo kenn yaa ngi jënd sa benn terrain yaa ngi sànni sa benn 100 000 francs des fois kër ga neex toj ngeen organiser seen benn nat ne léegi dañuy def bëccëg 100 euros ku tegg am 15 000 euros
ngeen dëkk ci benn kër dajale benn 15 000 euros imaginer ngeen jox ko kenn kooku teggi ko dem Sénégal rëkk terrain bu mel ni jàmm tabax këram ñëw toog di liggéey nag comme mbaam di fay ndànk-ndànk yooyu nekk ay avantage yu Italie ak Espagne dëkk yooyu ngeen di xeeb naan dafa am crise ñoom looloo nekk seen avantage est-ce que le volume est bon yéen a ngi comprendre Europe bi noonu la fa tëddee man moo tax bu ma gisee ku leen di kii man nag des fois ma sànniwaale leen xeer naan dëkk bi commencé iw ak yooyu yëpp dama koy def noonu di kaf di ree mais wax dëgg yàlla duñu si solo seen xaalis duñ ci solo waa mais loolu noonu danga leen koy nangul parce que nag kuy ut kaay nag ma wax la ut àndut ak noos de gis nga ut àndut ak noos seen xaalis buñ ci solo wut tam peut-être am na luñ bëgg ut àndut ak noos foo fekk nooskat même bu jógee ba ci kaw buñ ko yëkkatee day daanuwaat ba ci suuf ndax nooskat la booy ut waroo noos xam nga kan moo war a noos ki nga xam ne daa am ba pare kooku bu ko neexee mën na noos mais ut àndut ak noos wax dëgg yàlla parce que ut dafa metti mais bu fekkee da ngay ut tey loo dajale nga noosee ko kañ nga ciy génn loolu noonu du loo am ay yére la jar loolu tamit ban sens la am wax fa dëgg yàlla au moins nga mel ni dof te teewul yow li nga bëgg yépp am nga ko du noonu heure nag boo paree bu la neexee nag mën nga noos mën ngaa def say tubaari kàlla sa sikki mu sugar daddy yaa ngi dégg épilé waat jëndaat say daal daal def say parfum mu ne xanaa xamoo solu du wees yére yi xewaat mooy dàq dàll yi xewaat mooy dàq or yi ñëwaat moom mooy gën a rafet fii solo heure bu tubaari kàlla luy temps bi di gën a dem muy gën a neex di gën a xewaat di gën a rafet ma chérie tu n'as rien compris man maa ngi nii tabaski daraan jot ma sol vaal mu tëdd man tabaski daraan jot ma sol vaal mu tëdd te booba tubaari kàlla ganilaa xew na xale bu solul ganilaa sama moroom yépp def ganilaa ma def sama vaal tëdd waa tey ana ganilaa xewiwul tey lan moo xew Getzner moo mujjee ñëw moo gën a rafet moo gën a neex moo gën a christian ma chérie yow it at mu nekk rek ak la ci kii ay solo yooyu yëpp du wees parce que yi ñëwaat nii moom mooy dàq yi génnaat nii mooy dàq loolu du dara parce que jaaytaar yi nga gis ñu nekk ci Europe gii nekk ay jaaytaar nii lu ñu am solo ko nit ki mën ngaa bëgg sa bopp et tout de mais nag bul exagérer parce que tey yow mënoo am salaire u 2000 euros di bëgg a sol costume buy jar 1500 euros nañ waxante dëgg il faut vivre avec xawma tes moyens xawma ses propres moyens yow tey mënoo am salaire u 1500 euros di bëgg di sol ay costume marque yoo xam 500 euros lay jar comprendre nga nit ku nekk yaay xam li nekk sa poos ak fi sa doole yam nga dundee noonu waaye nag boo bëggee dund plus que loo xamante ne say moyen eggul foofu tu es toujours dans la merde mooy ñi ngay gis tey ñu dugal leen liste rouge ñu amee chauffeur allemand chauffeur la koy wax mooy comme nga leb ba sa tur yàqu carrément nga dem ci dëkk bi ba nekk liste rouge lu ma liggéey lekk ko damaa jaxasoo lekk gi de noonu la moom lekk moom du pertement lekk du pertement nit ki mën nga lekk mën nga naan mën nga solo mais nag dangay xool say moyen fi mu yam te balaa ngaa solo defal nécessité maanaam defal nécessité ba pare déjà comme ñun ñu nekk fi Europe
suñu nécessité mooy weer dee ñu fay suñu location fay suñuy facture bu dee dañoo am suñu cantine doom ñu fay ko parce que looloo nekk nécessité déjà fi ngay tëdd. léegi nag après bu loolu lépp weesoo nga def say course lekk ak naan après étape bi ci topp mooy li nga war a denc parce que nag il faut ñuy denc parce que boo yoree ay doom il faut ngay denc man même 50 € sax baax na exemple boo ko mënul ba mënu ko il faut nga am compte boo xam ne ngay épargner parce que yàq baaxul yow loo am tey rek nga pasaree ko mu jeex tey du noonu wutal loo denc mais nag bul xeeb même bu dee 30 € wala 20 € dee ko génne nga di ko teg parce que ku nekk yow yaa xam sa poche fi mu yem mais mënoo nekk ci Europe bi nga am ay doom ñuy fay say doom yow say xaalisu doom moom ngay nattee moom ngay jaagaree moom ngay dundee balaa weer baa dee sa compte bi jeex tàq doo yor sax loo lekk sa doom ëllëg mu màgg dencaloo ko dara ne la yaay permis laa bëgg amaloo ko fayalee permis yaay oto laa bëgg amaloo ko jëndalee oto yaay maa ngi tuxu amoo sax benn waañ sax boo ko jëndal ne ko kaay man maa la jëndal waañ bi wala dara loolu gàcce la fii à papa les RSA billaay yow RSA sax mën nga cee coppati di denc wala RSA doo denc socialu Allemagne bi de jukkoy caga lañ yor socialu Allemagne bi de dañ naan la léegi sax amatoo droit bu tukki léegi foog naa boo koy jël dañ lay wax kilomètres yi nga war a dañ lay sàkkal kilomètres yi nga war a maanaam dépassé kilomètres yi maanaam kilomètres yi te booy dem da ngay tàggoo ñu bindal la kayit booy ñëw tamit da ngay tàggoo maanaam bu fekkee ni ñoom social da lay fay fii ci Allemagne yow booy tukki booy dem France da nga leen di tàggu ñoom ñooy xool ne la nangami jour ngay def pour nga ñëw te boo ñëwee tam da ngay ñëw nga déclarer ne la yow ñëw nga man ma dégg nga kii nee na 21 jours waa baax na bu soo ñëwee tamit danga leen koy wax denc bi moom gëw ma ne di nga mën a épargner parce que sa compte dañ ci am accès danga leen di indil ay reçu lu ci génn dinañ ko xam beneen compte boo am dinañ ko xam leneen loo denc ndaa condamné waa xanaa condamné rox même fii de loolu lañu wax nee nañ ba pare xoolal almaay dañuy xuntu rek almaay boo ko ci toogal danaan ich weiß gar nicht aber das ist hier so scheiße in Deutschland schau mal ich gehe arbeiten jeden Tag ich verdiene 3.000 € guck mal ich habe hier 400 € von meiner Konto. Schau mal, die Leute gehen nicht arbeiten. Politique bi lii nii erreur la parce que politique bi ñu toog ci kër yi ñoom ñoo ëpp la ñuy am man it ma duulaale ma ne ko man xoolal lii laay gañe mais xoolal samay charge bu ma fayee li def li te xoolal dama ciy ànd ak ñoom de man maa gën a foo ci lu yàlla bind barke Seydina Muhammad waxtaanu almaa yi loolu la soo leen mayee kanam tuuti des fois nag dañuy xaw a ragal buñ xamee ne étranger nga man nag damay gën a xam ba gën leen a may buntu yaa ngi dégg seen waxtaan rek loolu la nee nañ dëkk bi ñiy liggéey ñooy fay ñi nga xamante ne dañuy tëdd ci kër yi bu ko defee ma siifal leen naar yi
ma ne ko xoolal Syriens yi ma ne ko Syriens yi ay oto yu cher la ñuy dawal te pourtant ñoom liggéey ñu kenn ki ne ma dox ale xab schwarz arbeit ni ma ñoom ñëpp travail noir la ñu am ni ma ñoom ñëpp ñu ngi liggéey mais travail noir lañ am parce que oto yi nii ñuy dawal lii nii social mënu leen koo fay des fois ma ñëw ne leen kaay ma ne leen sama xaritu Syrien bi ñu ne ma naam ma ne leen social bi da koo fayal permis ba jëndal ko oto bu ko defee kenn ki daal ne ciao Wahnsinn ciao oh my god arme Deutschland das ist wirklich scheiße das ist schade xanaa xamoo man fépp laay dëbb barki Seydina fépp laay dëbb damay xëy rek ñëw ne leen sama xarit bi ne man naa ma ne ko social bi fayal na ko permis ba jox ko 3000 euros pour mu jënd oto bu ko defee yaram yëpp simmeeku ñu commencé naan politique gu dëkk bi loolu de barki démb rek laa ko mujj ne ma yow li ngay tukki bari na de yow sa dund bi nga am neex na de est-ce que yow lii nii li ngay gañe nii mën na la ko ba pare man sam papa millionnaire la dafa am xaalis mu ne ma abo ma ne ko waaw mu ne ma sa papa ma ne ko waaw ma ne ko looloo tax ma ne ko man des fois damay toog fii sax sam papa yónnee ma xaalis wala sama mag bi yónnee ma xaalis na ma kado mu ne ma est mu ne ma ñoom lan lañuy liggéey ma ne ko ñun dañoo am suñu firma tool ay tool lañu am tool yu baree bari hectares yi yëpp sama maam moo ko moom gis nga man sax am naa ci mu ne ma waa léegi yow looy def fii am nga dund bu neex am nga dund bu neex looy def fii ma ne ko ich nur wegen die Kinder ma ne ko xale yee tax ma ne ko yes ich muss warten wenn die Kinder groß bin ich muss gehen zurück von meinem Land des fois ñu ne ma est-ce que yow bëgg nga dellu sa dëkk ma ne ko waaye bëgg naa dellu xale yi rek a ma fi bàyyi ma ne ko xale yi rek bu ñuy màgg may dem yaa ngi dégg ma ne leen man damaa am kër goo xam ne moo géej jàkkaarloo yaa ngi dégg ñun suñu famille dañoo am xaalis ba moo tax kenn ki ne ma waaye léegi liggéey bi ngay liggéey nag xaaral tuuti damay bañ kat ñu duulal ma xaar ñoo ngi may signalé waaye léegi man lan laa fi wax nii léegi nag xam nga lan moo neex xam nga man dama daan def statut daan leen génne ci sama kii mais comme dañoo dañ kumpa bii paa nag dama fàtte aka ñoo mën a enquête barki Seydina Muhammad dañ lay enquête xoolal du lool de xam nga kii bi nii lan moo ko indi bi ma demee Paris bi ma jaara ak jëkkëram invité dama ko dugal sama statut nag ma fàtte leen a génne ñu gis nag statut bi da cee am 7 personnes yoo xam ne dañoo gis sama statut bi te man dama leen daan génne ci sama statut daaw ñu gis samay statut léegi nag des fois statut bi dafay rëcc la nag ñu gis ko waa historique la tudd waaw man dama leen cee génne woon de mais keroog xawma nan laa def bu dugalaat leen ci te tayuma ko suuf bi merci beaucoup nag ñu gis ko nag
des fois sax ma def exprès yi ma bëgg ñu gis ko duñ ko gis yi ma bëggul ñu gis ko duñ ko gis mais bii bëgguma woon ñu kii ko léegi nag xam nga lan moo tax ma leen di wax loolu buñ lay gis ngay déplacé yu bari tubaab pour ñoom déplacement ñoom benn yoon la ñuy dem ci at mi vacances comme ça ku ñu gis ngay déplacé wu peut-être mën nañ ne kii kat ba pare dañoo gaaw a jaloux comprendre nga mën nañoo xëy loolu rek mën na yàq seen diggante wala ñu xëy mere la wala ñu xëy commencé naan wala ñu lay xoole yenn bët yi wala genre truc loolu nag laay bañ sama digganteeg ñoom comprendre nga loolu laay bañ sama diggante ak ñoom ñoo gën a jaloux ci lu yàlla bind tey boo fa nekkee di leen kii naan leen lii dañuy xëy rek mere la wala ñu xëy di la def ay kii léegi nag dama leen doon wax naan leen cadeau la waaw mu ngi noonu Dakar Musique loolu laa leen di wax wala ma jékki saay ne nii bu nee ma dangay voyager di ma ne ko man dama am lu ma voyager ma ne ko sama broda boobu ma leen wax dafa am xaalis moom moo ma ko offrir ma ne ko xam nga moom xam na ne man damaa yor ay doom fii te xam na ne mooy loolu moo tax nag bu toogee ba mu yàgg rek dama naan ma jëndal naa la billet fayal la hôtel demal vacances mu ne ma ñoom ñu ne ma kon loolu ma ne ko waa loolu la Dakar Musique noonu de man damay làqatu de tubaab bi fii kenn du ma kar mu ne ma kon lu ma ne ko waa ma ne ko damay soutenir loolu la waaye man kese xam nga ne man awma ay moy ma ne ko ak sama salaire damaa am jotu chaque 2 semaines wala chaque 1 mois ma dem benn dëkk mu ne ma man kay xalaat naa loolu ma ne ko waa noonu la demee gis nga tubaab yi boo bëggee muus buñ la xamal xam nga lu tax buñ la xamal dara parce que ñoom yow doo leen xamal mais ñoom dañuy intéressé wu yow ci sa vie pour bëgg la xamal tubaab yépp la nag booy xool dañ lay poser ay questions dañ lay enquête chaque jour dañ lay enquête di la parce que dañ lay bëgg a xamal te ñoom doo leen xamal man tam damay def comme ñoom man doo ma xamal duñ ma xamal dara waa kii du Habib sama waa ji maa ngi lay nuyu noonu lañ lay def te dañuy ñëw di la enquête pour di bëgg a xam ci sa kii te ba pare ñu lay xamal baaxul parce que dañoo jaloux bu fekkee palaasu liggéeyukaay la ñoom bu ñu xamee yow sa vie dangaa stable wala dara mën nañoo xëy yàqal la wala ñu sos casquette billaahi wallaahi tubaab a gën a jaloux ci lu yàlla bind parfum bu neex sax boo ko xeeñee xam nga lan lañ lay wax dañ naan la parfum bi dafa fort tubaab boo defee parfum de classe boo ñëwee du la wax li ngay xeeñ neex na danaan la dañ naan ubbil palanteer bi parce que parfum bi dafa fort dëgg la dangay def parfum bu neex ba nga xam ne lii neex na ñoom dañ naan dafa fort dañ naan lii moom dafa kii man am na ku ma ko mën sa wax ne ma est-ce que doo wàññi sa parfum bi tuuti parce que dafa fort trop ma ne ko dama ko wàññi parce que dafa neex solu ni sa boo ko defee nii wala dara des fois da ngay gis ñu lay niit comprendre nga wala ñu gis nga def sa bopp bi létt yu bees duñu xola dañuy def comme genre mel ni ku xamul na yow da nga def lu bees léegi buñ toogee ba mu yàgg ne la kon da ngaa changer sa coiffure bi ok lii moom ñaata temps la jël ki la ko defal ñaata temps la def lii de war naa jël temps bu bari ku koy waxal man ma xam leen soit simple wóorul non maanaam dama la bëgg a wax ne la tey boo simple tam nga ñàkk a bañ a simple parce que fii nit ku nekk yow yaay xool sa style ak li la arrangé ak li la neex nga def ko tey am na ñoo xam ne bu ñuy liggéey dañuy maquillé wu def perruque génne seen béy bi xeer laal seen make-up def comprendre nga coquette ak place bu nekk ak li fa war a dem comprendre nga mais bu ñu xamee ne yow dangaa bëgg sa bopp nii et tout danga mën a xeeñ neex nii
ñu xam ne yow heure boo ñëwee am na benn odeur bu neex boo xam ne danaan tëll ñëw billaahi wallaahi dañ naan la sa parfum bi dafa fort. Des fois que tu es simple, elle te respecte pas. waa c'est que tubaab il faut nga xam ko pour nga mën a vivre ak ñoom man nag dama leen a xam moo tax man dama mën a dund ak ñoom man awma problème ak ñoom parce que dama leen a xam. non man dama ko ciy teg ba mu tàng de kan man nii laa ilaha illallah man de bés bu kii laay man nii man xanaa xamoo des fois maa koy def exprès des fois ma am statut yu ma leen wan des fois am yoo xam ne ñoom duñ ko gis waaye des fois bu ma bëggee di def sama jikkoy caga bu ñëwee nii damay def sama benn statut rek mentionné leen ko ñoom collègue yi compté leen ba ñu mat ma mentionné leen ko ne pat da ngay jékki saa rek message yi di taw waa kii yow la waaw suba nag boo xëyee yow yaay tem bi yii démb gis naa statem waaw yow li nga sol noonu rafet na ba pare dañ lay def apprécier la comme genre comme yow non ñi ñooy doomu xaram comme yow de cottu ndayu ñii nit maanaam dañ lay apprécier comme ñoom c'est la première fois ñu ci yàlla man moo tax ma damay toog ree rek noppi waa dangay ñëw rek toog damay ñëw rek toog noppi lu nga sol noonu foo ko kiyee affaire yooyu noonu moo tax léegi su may tukki léegi waxatuma leen ko parce que avant su ma daan tukki dama leen koy wax kenn ki di ma enquête ne ma yow am na ci koo xamante ne moom dana ma yow sa tukki yi nii ngay tukki yaa ngi dégg mu ne ma xanaa da ngay dem foofu pour rencontrer ay nit wala genre truc yooyu pour moom man cagalaa de pour moom man dama am application boo xam ne comme li may tukki nii dafa bari pour moom xam naa dama am ay client ñu may woo comme genre wax boobu noonu moom la ma ko waxe mais waxu ko direct mais da ko kafaale ba wax ko genre boobu moo tax nag depuis boobu genn waaw kay noonu la ma ko xaw a laaji xam nga man duma ngaaka ba si yàgg te xol su ma kii dañ may wax dangay ànd ak say doom affaire yooyu di def ay genre laaj moo tax nag léegi dama naan pat kenn daal laa xam ne kooku moom moo fay sama xarit kooku moom fu ma jëm dama ko koy wax te kooku kii la naar la sax mais ñoom bu ko weesoo weekend nag la ñuy bañ yow boo toogee ñaari weekend liggéeyoo xam nga ñun fi ñuy liggéeyee da am nga droit liggéey ñaari weekend léegi benn ñaari weekend ngay noppalu weer bi di nga liggéey ñaari weekend léegi nag sa ñaari weekend yi nga absenté boo ñëwee lañ lay njëkk a laaj mooy noo passé sa weekend bi foo ko passé Allemagne wala fan affaire yooyu noonu ma ne ko Allemagne kay laa ko passé fan laa koy passé feneen tukkeetoo affaire ma ne ko non ma ne ko gëj naa tukki yàgg na ma ne ko waa ñun de ci garten bi lañu toog xam nga Allemagne yi ci seen jardin yi lañuy toog wir haben eine Pissengrille gemacht weil das Wetter ist sehr schön xoolal boo leen laajee xam nga da leen lay wax dañ naan la ñoom ci jardin bi lañ toogoon lakk nañ bratwurst moo nekk sushi xam nga Allemagne dañoo bëgg ay sushi kii nii bu naaj bi tàngee nii naan ñoom toog nañ ci jardin bi lakk nañ ay sushi naan nañ fa ñaari bière sama goro bi ñëw na waaw temps bi nag neexoon na après ngelaw na jeex na sushi la xaw ma sushi moytul naari non kii sama xarit la kii naaru turki la sama gaayin la kooku maa ngi moom yàgg nañ
moom kan ni ngay làkke moom noonu lañ lay kii de souci déedéet nekkul souci de xawma nuñ koy waxee ci français almaay bratwurst lañ koy wax bratwurst mooy yu gudd yi xawma nu mu tudd déedéet nekkul kii de saucisse la tudd français saucisse moo nekk lu mel ni genre merguez nekkul sushi de nekkul comme sushi chinois yooyu ñuy kii hot dog gannaaw muy yooyu la hot dog mu ngi noonu kon noonu lu tudd mu ngi noonu ñoom moo nekk seen lekk préféré moom rek lañ bëgg ak kartoffel salade pomme de terre saucisson déedéet nekkul saucisson de moom mooy yu gudd yi saucissu kii hot dog mu dum tudd bratwurst ak beer bu sedd guy lay la kees da la ñuy teg buñ jëlee susi bi nii ba jël ko nii ba def ko ci mburu ba def ci moutarde bi boole ko bière bu sedd guy comme genre merguez waa bii nag bëri na ay couleur am na yu mel ni merguez am na yu mbaami yu weexi bëri na ay façon hot dog gannaaw noonu la tudd kon man maa ngi coupé maa ngi leen di bàyyi ba suba ak jàmm ak salaam am leen jàmm yàlla nañ yàlla defal jàmm ñun ñëpp yàlla dollu ñu sutura may ñu wér yàlla aar ñu aar suñu njaboot yàlla bu kenn séddale daara ci seen ginnaaw ngeen fekke lépp bonne nuit je vous souhaite wesh nag tey gisuma leen ngeen taal moo tax ma siif toog naa ba 23h gisuma kenn taal ciao